mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi mina seytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min ar-rijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min as-seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi wakun muhisalana min sharri hasadin mah sharri famin wa sarri ayni yallaahu wa sarri sihrin wa zarri xalqi insihimu mah jinnihim wassawaati summi yallaahu wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamili simali ya raja yakuni baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxal diraayati yaasal xalqinil wasani la nabluwannakum li saabirina ahasiba naas li kaasibina bokk julli di bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu alquran ki leen koy amalal di seen mbokk seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngabou tey nag ñu fas yéene ñëw ci saar wi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee yéen tey mooy saaru Maarij. saar woowu nag doon saar woo xam ne mi ngi doon fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekk makkatal mukarram saar yi nag am na ci saar yoo xam ne day am ay sababu nusul lu koy sabab wala lu xewoon wala yu demee noonu ba tax na saar yi bokk na ci sababu nusul yi ku ñuy wax Nadr ibnu Haris moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne ci waa Makka la bokkoon saar yu bokk na ci li tax mu wàcc ci ñenn nag ñi jëf yu ñaaw yi ñu doon jëf ak naan yi ñu doon naan sàngara yi mel na luy xabtalu ba tax nañ war a di taxawee ak nañ war di doxe ci yu bëri léeg-léeg mu di leen ba sax ñu bëgg a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moroom bay jël kàddu yi ñaaw di ko jëme ci moom te yàlla sun borom moom di défendre ab yonentam waaye nag di leen xub ci li nga xam ne moom la leen alquranul karim indil ngir ñu mën koo bàyyi xel ngir ñu mën a gën a góorgóorlu mën a bàyyi ca la ñu nekk jëm si ci wootab seen borom bi subhaanahu wa taala te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko ñoom nag ñu doonoon ñoo xam ne nag ñu daan def ci sàngara moom yéeme woon na lool te jéggi dayoo te sàngara daawu leen bijji lu dul rek jëme leen ci ñaaw jikko ak def loo xam ne saa su ne bu demee ba màndite la dañ rek ak réccute rek la leen di indil waaye nag mujj nañ dem ba xam ne nag lii leen yonent bi woo mooy dëgg waaye dañoo lànk nag bañ koo nangooti ngir jàppe ne nag comme moom ab koo xam ne daal du borom alal ñoom ñoo ko ëpp alal ñoo ko ëpp daraja ñoo ko gën a doon nangam et cetera kon nag moom lii mu indi donte ne dëgg la sax duñ ko nangu yeggoon nañ ci jëfi ñaaw yooyu noonu dañ ko waxe woon ci waxtaan yee jàll moom Nadr ibn Haris moom nag doon na ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne sax daa am wax yoo xam ne sax ñoom waxoon nañ ko moom sax daa am lu mu waxoon waaw ndax ma waxoon in kaana haza huwa al xaq waaw te loolu rek kon day am solo te it wax dëgg yàlla moom day boo déggee wax jooju rek di nga xam ne kon ñu xellu lañ boroomi xel lañ te ñu xellu lañ waaw waaye nag saar wi nga xam ne nag moom la ñuy waxtaane di saaru Maarij muy saara saailu saar la woo xam ne mi ngi wàcc Makkatal Mukarrama waaye saar woowu mi ngi nekk ñeent fukki aaya ak ñeent mi ngi wàcc ginnaaw bi suratu xaqatu wàccee moom moo wàcc comme nii ñu toftaloo ci kaamil bi ñoom ñaar noonu lañ demee alxaqatu moo wàcc moom mi mu topp ci comme ñoom ñaar nii ñu sësaloo nii ci alxuraan noonu la ñu demee comme ni Falaq naa si demee nga xam ne moom bi mu wàccee rek moom moo ci tegu ginnaaw bi suratu xaqatu wàccee rek moom suratu Maarij moom moo ci tegu doon nag juróom-ñaar fukkeelu saar ci alxuraan mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom borom bi nga xam ne lépp loo tàmbalee ci turam loola doon lu màgg doon lu barkeel doon loo xam ne luy bijj njariñ lay doon ci turu sunu borom bu tedd boobu daal ci la ñuy tàmbalee suñuy wax ak suñuy jëf
moom mi nga xam ne mooy aji yërmande ji di borom yërmande ji daj àdduna bi kàpp dañ mboolem mbindaafonam yi nga xam ne yépp ñu ngi ci kaw xaalam bi di fi dund ak fu mbindaafon mën a nekk ci kaw suuf ak fu mu mën a nekk rek ci àdduna bi moom yàlla sunu boroom moom mooy ki koy wërsëgal la muy wërsëgoo waaye day ba ci ñi nekk ci biir suuf si sax sunu boroom moo leen fay fekk di leen jox wërsëg wa nga xam ne moo leen di wërsëgal boroom wërsëgu yaatu woowu nga xam ne nag di aji yërmande ji nga xam ne dafa daj mboolem mbindaafonam yépp ñi sax ci di ko jaamu ak ñi nga xam ne sax nanguluñ ko wala sax xam nañ ne yàlla ay yàlla waaye ñu wan ko ginnaaw weddi ko sax teewul yàlla sunu boroom fekk leen fa ñu nekk di leen fekk ak yërmandeem ak i xéewalam waaye moom mi nga xam ne nag mooy aji yërmande di borom yërmande ji di borom xéewal yu sew ya nga xam ne nag da koo xaroo wala nga ne da koo jagoo ñi nga xam da koo jagle ñi nga xam ne ñoom dañoo sonne woon di jaamu yàlla te bàyyi xel seen borom jël seen lépp jox ko seen borom subhanahu wa taala dëgmal ko nekk ci ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye yàlla nag xaroo leen xéewalam yooyu noonu ca ginnaaw ba ñu nekkee ca sukuraat ca faatu ba nañu nekkee ca bàmmeel ya ba keroog ñuy dekki ne ca bis penc ba keroog ni ñuy naane ca déegu kawsara ba keroog ñuy tàbbi ajjana rek mu doon borom xéewali sew yi nga xam ne da koo jagleel ñi nga xam ne ñoom dañoo sax rek ci di ko jaamu ca gën gaa rafetanul jaamin ñu ñëw ci aaya bu njëkk bi nag mooy wax ne laajkat bi kat laaj na aji laaj ji ci mbugal yu tar yi nga xam ne teewal na laajkat bi laaj na aji laaj bi ci mbugal yu tar ñeel ñi nga xam ne nag dikke na leen wala ñëw na waaw mbugal mu tabbi ba yegsi wala nga ne ab naankat naan na mbugal mu metti mu tar ca la nga xam ne dikkal na ko loola nag mu ne aaya ñaareel bi mu ne ma nga ñeel nag yéefar yi mu ngi ñeel yéefar yi mbugal moomu nag mu ne ñeel na yéefar yi te kenn du ko mën a fànq waaw mbugal moomu daal ñeel na yéefar yi te xas na ba yegsi te bu yegsee kenn du ko mën a fànq aaya ñaareel bi allahu akbar kon maarij mooy saaru yéegekat waaw mooy saaru yéegekat aaya ñetteel bi nag mu ne mbugal mooma nag mu ne bawoo ca yàlla mi boroom yéegekat ya yàlla mi nga xam ne mooy yéege ñan lay yéege dana ñëw ci aaya bi ci tegu da ngeen xam kon ñooñu ñuy wax yéegekat yi ñooy ñan waaw mu ne daal ab naankat naan na mbugalum boroomam waaye mbugal mooma nag mu ne njeeb tàbbi si na te ñëw ne mu ne ñeel nag yéefar yi te kenn du ko mën a fanq waaye mu nag mbugal mooma fan la bawoo mu ne bawoo ca yàlla mi boroom yéegekat yi aaya ñetteel bi mu ne bawoo ca yàlla mi boroom yéegekat yi aaya ñeenteel bi mu ne kooka kat yéegekat yi ñooy kan mu ne mooy malaaka ya ànd ak Seydina Jibril mu ne waruux fu mu ko waxee rek moom da ngay xam ne Seydina Jibril day daal di tàbbi waaw Seydina Jibril day daal di tàbbi ànd ak mboolem nag ñamu baaxoo ànd moo tax mu ne malaaka yaag ànd ak borom ruugay yéege ca bis booba nga xam ne nag moo tax mu ne ànd ak malaaka ya nag ak ruuga muy Jibril ànd ak Jibril ca bis booba nga xam ne nag maanaam nga xam ne soriwaay ga yéeg ga ñuy yéeg soriwaay ga boo xam ne dayoo maanaam doyo bi dem na ci 2,4 junni at te ñoom daanaka dañuy xool rek yegg fa njëm waaye daal buñ ko doon nattale yéege ga yegg na ci 2,4 junni at la 2,4 junni at allahu akbar kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu ne malaaka yi ànd ak Seydina Jibril di yéege te yéeg boobu ñuy yéeg dayo ba dem na ci dayo la boo xam ne day yem ak 2,4 junni at 2,4 junni at allahu akbar aaya juróomeel bi moo tax mu ne kon na nga muñ gu rafet muñ gu rafet allahu akbar kon na nga muñ gu rafet aaya juróom benneel mu ne ndax dañuy gis mbugal ma muy lu sori waaw nga xam ne mu ne dañuy gis mbugal ma muy lu sori kon nga gis boo xoolee aaya juróomeel bi li mu wax ne muñ gu rafet aaya juróom benneel bi mu ne dañuy gis mbugal ma muy lu sori waaye aaya juróom ñaareel bi nga dégg mu ne te nun nag mbugal mooma la muy sori ñun dañ koy jàppe lu jege waaw mbugal mi dañ koy jàpp lu jege loo xam ne yegsi na ba noppi allahu akbar
kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci diggante jaam bi ak boroomam te di xalaat tey bàyyi xel lii ñëw moo tax aaya juróom-ñetteel mu ne bu keroogee day danañu gis asamaan si mu ruy mel na biteex bu keroogee mu ne danañ gis asamaan si mu ruy mel na biteex allahu akbar nee na aaya juróom-ñeenteel bi mu ne nga gis tundi doj yi mel ne ak gandal maanaam lënk ruy ba lënk waaw di lang ngir ànd ko ruy kon loolu lu mat a bàyyi xel la doj yi ni ñu dëgëre teewoon suuf si waaye doj yi dañuy ruy nga gis doj yi dañuy ruy di lang maanaam di tawweeku di lang laa ilaha illallah nga xam ne tartar yooyu ak njàqare yooyu noonu mu ne nag bu keroogee aaya fukkeel mu ne bu keroogee benn xarit dootul laaj benn xaritam waaw xarit dootul tal kenn dootul tal kenn ku ne sa bopp ngay tal moom bu keroogee ndax xarit dootul tal boppam sax bay laajub xaritam waaw ku talul sa bopp nag doo tal keneen xam ne doo tal kenn du fa laaj kenn waaw ndaxum tiitaange tiit ba kenn du tala laaj kenn tax mu ne bu keroogee nag benn xarit dootul laaj xaritam allahu akbar aaya fukkeel moo tax aaya fukkeel ak benn mu ne dañuy gisee mu mel ne maanaam tartar yii nii ndax nit ki dem ba xamatu talatul laaj ab xaritam ndax du ko gisut wala mu ne de bu keroogee mu ne dañuy gisee waaw dañuy gisee waaye mu ne ay bu boobaa su boobaa tooñkat bi de danaan siiw jot mbooleem ak njabootam sax bu ñu leen jëloon maanaam ñoom ñëpp te mucc rek te mën a mucc moom du ko sax gëmee nga xam ne bu keroogee mboolem tooñkat dañ naan siiwa jot maanaam jotu seen bopp donte ne dañuy joxe seenu njaboot sax ñu joxe seenu njaboot ñoom te mën a mucc allahu akbar mbokk yi bis bu mat a bàyyi xel la bis bu jara bàyyi xel la bis la boo xam ne bis la ci bisi te yàllaa ko digee te dana yegsi allahu akbar mu mel ne loolu noonu day yéem nit ñi mu aaya fukk ak ñaareel mu ne ak soxnaam sax waaw damaa jëlale jot ak njabootam rek jël ak njabootam jote ko ngir mën a mucc waaye aaya fukk ak ñaar mu ne ak soxnaam sax ak mbokkam maanaam mbokkam yépp sax mu joxe leen te mën a mucc sax du ko gëme da koy bëgg a def allahu akbar ok bis boobu tar na moo tax aaya fukk ak ñett mu ne yamu ca de comme ginnaaw ba mu jotee ak njabootam ngir bëgg a mucc waaye sax mu ne donte ne ba ca soxna yi toppee sax ak ay soxnaam ak ay bokkam waaye mu ne yem ci de waaye mu ne dafa sax mu ne sax ak aw askanam aaya fukk ak ñett mu ne ak sax aw askanam waaw aw askanam wala giir gépp sax giiru askan yépp ñépp sax bu leen mënoon a jote te mucc mu def ko waaw seen bi seetal doom ni mu neexee nga mën a jël say doom jël say soxna jël say alal ba ci askan wa nga bokk ña nga bokkal ñëpp nga mën leen a tayle ndax yow nga mucc rek ci mbugal mi nga xam ne yow gis nga ko te mbugal mi ngi nii jege la allahu akbar loolu yéemi na aaya fukk ak ñeent mu ne yemu ci de mu ne ak sax far képp ku nekk ci kaw suuf ngir moom mu mën a mucc rek maanaam mën na laa joxe adduna bépp ngir ñu nekk ci fitna te moom rek mu mën a nekk ci jàmm mbokk yi bis boobu mat naa bàyyi xel sëñ bi li ma wax sànq nit ki joxe ak njabootam ak alalam ngir bëgg a mucc joxe ay soxnaam ak ay mbokkam ngir bëgg a mucc joxe sax aw askanam ak mboolem giir gi nga xam ne bokk na ci yëpp ngir bëgg a mucc yamatu ci sax mu ne nag mu far joxe nag sax far képp ku nekk ci kaw suuf rek mu mën laa joxe ak njot ngir moom mu mën a mucc bis boobu mbokk yi doy na waar aaya fukk ak ñeent waaye nag yàlla suñu borom wax ab yonentam ne ko mukk de bu keroog gay day lu tax mu raw mukk waaw dootul raw fenn sawara rek waaw dootul raw sawara rek waaw dootul raw fu dul sawara rek safara sa rek mooy ak payam te fa la jëm wal xiyaasu billaah yan ci yàlla musal aaya fukk ak juróom aaya fukk ak juróom benn mu ne ay bu keroogee tànk ba dee danañ ko wésam ba mel na ngaqum bukki gis ngeen ngaqum bukki ne mi mën a salte ba doon noy xeeñ xun tax pendang waaye mu ne cey bu keroogee tànkam ja allahu akbar
mu ne danañ ko wësam ba mel ne nga xumbukki mu ne cey bu keroogee aaya fukk ak juróom-ñaar mu ne ay bu keroogee dafay woo képp ku ne warañ bëgg a dem képp ku ne warañ bëgg a dem dana la woo allahu akbar moo tax alal boo ko amee rek def ci lu baax boo amee alal def ci lu baax saa yoo gëstu da nga gis ñoo war a dimbali waaye jàpp ne sa alal ji doy na la doo jox kenn respect jàpp ne yaa gën ñëpp jàpp ne yaa gën a foo ko ñëpp doo jox kenn cër waaw kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax mu ne aaya fukk ak juróom-ñett mu ne dajale alal rek ba denc ko waaw dajale alal rek di rënc di denc di xool rek jàpp ne yow yaa gën nit ñi doo jox kenn ba doo bàyyi xel kenn doo taxawu kenn doo dimbale kenn ngir rek jàpp ne moom comme que am nga alal ji rek yow moom jeexalutoo dara soxlaaluloo kenn len ku lay wax sax ngir lu lay jëme sa diggante ak sa borom nga jàpp ne loola kon gis nga ñoom nadra te loolu it noonu la yéefar Màkka yi noonu lañ deme woon ñoom daanaka dañoo demoon ba seenu di naw seenu juddu naw seen alal seenu njaboot yooyu rek lañ daan puukare jàpp ne ñi ci des duñu daara waaw doon noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko teg fitna yonent bi di leen xub di leen indi ngir bëgg ñu delsi waaye musuñu koo nangul waaye nag biñ demee nag ba gis nag ndugal yeeg yi nag ñu tàmbali bëgg a jotu te foofu moom jotu moom mënatu fa am waaw jotu mënatu fa am moo tax nag toppoon lan lañ toppoon mu ne doon dajale alal rek ab denc waaw alal joo xam ne dañ koy dajale defuñu lu dul jël ko rek di denc waaw denc ko rek jëm fu kenn xamul allahu akbar moo tax aaya fukk ak juróom-ñaar mu ne mbindeef maanaam ñii te moo ne ay mbindeef ne nit doon boroom xel muy xellu wala ñoom sax ñu dem ba doon ñoo xam ne xel muy jaxasoo la ñu mujj yore waaw di yokkat complètement dem ba mbindeef yi ñu doonoon waaw nit ki doonoon mbindeef di nit nekk nit it am xel dem ba xel mi di jaxasoo di yokkat mbokk yi bis boobu noonu leneen la de boobu la bis leneen la waaw moo tax aaya fukk ak juróom-ñeenteel mu wax loolu mu wax waaw mbindeef ne nit di xel muy jaxasoo di yokkat aaya ñaar fukk nga xam ne mbindeef moom xam ne day yokkat mu ne nag aaya ñaar fukk kat mu ne te su ko aw ay laalee rek mu daal di saalit waaw maanaam di jéem a wane ne mënum lëm te bu musiba dalee ci kawam rek mu daal di tàmbalee saalit waaw saa su ko aw ay laalee rek waaw mooy saalit complètement allahu akbar moo tax te it nit nag koo na ci doo dara nag mu ne la lu tax nga ne du ma dara te gis nga ñi doon réeréelu ci kanamu yonent bi di réeréelu ci kanamu aaya yàlla yi waaye gis nga ëllëg fii la ñu mujje fii la ñu mujje waaw moo tax aaya ñaar fukk ak benn mu ne su ko jàmm gën a seen nag mu nay bu nee ci bi mu nekkee ci xat-xat gis nga lim teg lépp mën a joxe mboolem aw askan doom soxna wala sax joxe waa adduna bépp ngir mbugal mu tar moomu rek mu jan lool ngir bëgg caa mujj waaye mu ne nag su ko jàmm dikkalee nag day mujjee nay moom du nangoo joxe alalam du nangu dara jóge ci moom waaw su ko jàmm ganesee daal mu nay alalam aw yoom nay waaw xam ne kon fii mi ngi am alal ji daal jàmm ji moom mi ngi ñëw moom mu ne alalam ak aw yiw yi mu am daal da koy mujjee nayloo aaya ñaar fukk ak benn moo tax aaya ñaar fukk ak ñaar suñ borom nag di seette waaye mu ne lii nii xew nii lépp nag te doon lu doy waar nag waaye nag mu ne ba mu des nag jullikat ya waaw ba mu des jullikat ya xam ne kon jullikat ya ñoom moom wax dëgg yàlla yi jëf yi yëpp ñoom du leen ci fekk ba mu des jullikat ya muy ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm yàlla ñee mooy yéefar yi weddi yàlla lee mooy seen taxawaay mooy seen doxin mooy seen jëfin waaye nag lii nag moom ñoom la ñeel ñoom yéefar yi waaw ñoom yéefar yi la ñeel de yii yëpp ñoom la ñeel waaye jullikat yi ñoom moo tax yàlla seet ne ba mu des jullikat yi ay ñaar fukk ak ñaar mu ne ba mu des nag jullikat yi kon nga gis ne alxuraan day xuppe waaye day bégale ñi nga xam ne ñoom def lu bon wax lu bon naan sàngara jëfu safaan bañ a nangu dëgg nanguwun ku leen wax dëgg fu mu toll di ŋàññi gaa yu baax yi di jël kàddu yi ñaaw di ko teg seen kaw ñooñu ñëpp it fiiroo nga leen jëm si waaw
ndax boo xoolee ku mel ne Nadr ibnu Haris ñooñu ñëpp jëf yu ñaaw yi daan jël ak ñu bëri ci ñoom daan jël ay jëf yu ñaaw daan ko jëme ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jël wax ju ñaaw di ko jëme ci moom jëme ko ci ay saxaabaam ñoom ñëpp xam dëgg ba noppi wan gannaaw dëgg di def lu leen neex loolu lépp rek ngir jublu cee naqaral yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye gis nga ko yàlla suñu borom moom moo ko fayu waaye xam nga ne nit ki dem ba la nga nekkoon ci àdduna amoon ko lépp nga dem ba toll foo xam ne jàkkaarloog alkande joo xam ne kat soree na lu mat juróom-ñaar fukki junni at waaye yàlla jegeel ko ba nga xam ne da ngay gis ne mi ngi nii doon lu jege nga dem ba gis ko nag la sori woon loola mu dem ba doon lu jege ci yow nga gis ne kon alkande ñëw na nga xamatoo nag léegi fooy teg sa tànk xamatoo nooy doxee xamatoo looy wax loola day nga dem nag ba jàpp ne mbugal yu tar yi nga janloon nag mu jëm si ci yow yàlla ruyal asamaan yi ruyal suuf si ruyal xeer yi ruyal doj yeeg yëpp lépp doon mbugal lang nag wut si la nga jàkkaarloog moom nii nga xam ne lii ci yow la jëm si loola noonu mbokk yi doy na waar léegi nag nga jàpp ne loolu lan moo la ci mën a musal la nga doon nay ca àdduna muy sa alal yooyu nga yoroon doon ca nay taxoon nga féeteerlu jàpp ne yaa gën ñëpp fan la mujjee yóbbu nga mujj nag di rëccu loola dem ba mujj gi nag bëgg a jotu googa nga dem ba say doomi bopp ni ñu meloon ci sa xol fa ñu sori woon ci yow nga dem ba bëgg a joxe say doom yow ndax nga mën a mucc ci mbugal mii nga jàkkaarloo yéemoo ca de nga dem ba mbooleem say alal sax nga bëgg koo joxe ndax mucc ci mbugal mi nga jàkkaarloo yemoo ca nga dem ba bëgg a joxe say soxna ngir bëgg a mucc ci mbugal mi nga jàkkaarloo yemoo ca de nga dem ba ci say mbokk yépp nga bëgg leen a joxe ndax mucc ci mbugal mii nga xam ne yow moom nga jàkkaarloon yemoo ca nga dem ba bëgg a joxe saw askan ak mboolem giir ga nga bokk yépp nga bëgg leen a joxe ndax yow mën a mucc ci mbugal mii nga xam ne yow moom nga jàkkaarloon waaye yemoo ca sax nga dem ba mbooleem sax far mbooleem lu ne ci kaw suuf si nga joxe ko mbindeef yi léegi ñëpp mboolem ñuy dund ci kaw suuf ñëpp ñu jël leen ñu dund mbugal ma te yow nga mucc sax doo ko gëmee waaw allahu akbar mu bir na la nag yàlla xamal ne loolu lépp mënatut ne sawara rek jàkkaarloo nga sawara si te sawara dong nag mooy sa pay waaw sawara si moom doo ko raw faaw da ngay tàbbi ci sawara si kon mbokk yi yàlla nañu yàlla xiir ci lu baax yàlla nañu yàlla xiir ci lu ñuy dimbali suñu digg suñu borom kon nañ ci góorgóorlu bu baax te xam na day nit ki day doonu jullit bu la ko yàlla wërsëgalee deseelutu la dara kon foofu muy ñaar fukki aaya ak ñaar boobu dana baaxoo wàcc foofu sunu kàddu ba beneen yoon incha allah ñu ñëw nag wax ci ñi nga xam ne mooy jullikat yi ñoom ñi nga xam ne yàlla da leen a seet ne loolu yéen moom mucc ngeen ci kon léegi la muy tar ñan la ñeel mooy yéefar yi la ñeel waaye nag jullikat yi la nga xam ne ñeel na leen ci xéewal loola moom danañ ci ñëw beneen yoon incha allah ñoo ngi wàcc sunu kàddu lu ci jub ñu sant ko yàlla lu ci dëgg ngeen jégganu ko te xam ne matati doomi aadama la seen mbokk seen xarit la Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin xafwa di wax na nag mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi topp waxtaan yi ci rawatina ci kër gi ci soppe yi xarit yi am di jàmm yi ñoo ngi koy tasit du ko jàllalewaat ci mboolem groupe yi di wax na nag yàlla dogal na groupe bi tey jii la am juróom-ñeenti at tey jii bisub tey bii ci lañ ko sosoon mooy 21 février 2018 ba 21 février 2026 muy juróom-ñeenti at kon ànd bi yàgg na lool yàlla nañu yàlla sàmm te aar nu te musal nu te muccal nu di leen wax ne bu leen di fàtte di dem ca fi nga xam ne mooy Ngaabu Xam-Xam TV yéen ñëpp ngeen mën cee abonné ndax ku waxtaani raw fii rek danga ko fa mën a am incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli xaalimin xafwa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.